أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم mbokk Alxayri TV ñoo ngi leen nuyu di leen ziar leen nuyoo nii bu gën ci nuyoo yi mi asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu mbokk Alxayri TV ñoo ngi leen nuyu di leen ziar bu baax leen baalu xàqwaat te di leen baal tey ñaan yàlla buri bal ñu baal sàmmal ñu boppam aaral ñu boppam musal ñu seytaane ak ndog-ndog yàlla def ñu dëgg jullit te def ñu dëgg ay taalib di sant bu baax nag di sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci kër gi abonné ci waaw man nañ laa njëkk a sant bu bare parce que lépp yéen la waaw di leen sant bu baax te di wax ni ngeen gën a jàpp te ngeen xam ne fi ngeen jàpp foofu la na dëgër rek waaw Alxayri TV ak nii njëriñ nag leen fii def incha allah di nuyu sant tamit bu baax Ousmane Niang Kooji waaw moom mooy lay taay kër gi lépp moom la di ñu koy sant di ko ziar di sant El Hadj Maodo Lamane Laay ñi nga xam moo yore wàllum waxtaanu Seydina Limaamu Laay Almahdi naka noonu oustaz Daara Mbay ñi nga xam te moo yor ci waxtaan yi am solo yi muy def actualité yi ni mel oustaz Babacar Dramé yi nga xam te moo yor wàllum laxdar yi beeg yi ni mel ñu ngi koy sant Serigne Ndiaye taalif yi nga xam moo yor côté taalif bi tam ñu ngi koy sant bu baax Moussa Mose ñu ngi koy sant ko bëggee moom ñi nga xam moo yor wàllum miniature yeeg ak réglage yi ni mel naka imaam Modou Guèye Al Amin ñoo ngi koy sant di am mbégte contentement ci vocal yi nga xam moom la ñu daan jox di koy monté ci kër gi imaam Cheikh Omar Kunta moom naka noonu tamit ci la vie et l'œuvre de Seydi Hadji Moussa Bal xam ni mu defaloon imaam Pape Mbaye mi nga xam moo ñu daan jàppale ci yóbbal bis mi ñu daan def tamit dañu ko jox ak képp koo xam ne nag yaa ngi ñuy taxaw ci kër gi waaw dëgg fa yàlla ñu ngi leen di sant bu baax di wax ne Alxayri TV daal mu ngi nii télé bu lay xalaat lool waaw njariñ kese la rek njariñ kese la waaw di sant yàlla bu baax ni alhamdulilah ngeen baal ñu xaq baal nañ leen xaq yi ñëpp waaw ñi jiitu di abonné yi nga xam ñoo nekk ci seen di abonné ak ñi nga xam ñu ngi topp suñu émission yi tamit leen wax ñoom tamit ñoo leen ngeen abonné te bës cloche notification bi waaw incha allah su ko defee ngeen baal ñu xaq di am contentement bu baax naafile yi nga xam moom la doon jàllale chaque jour waaw di leen sant bu baax naafile yi yàlla bu nekk suñu mujjanteelu naafile yàlla nañ ko yàlla nga naafile ci jàmm ak salaam ba beneen yoon déwén incha allah ñu naan ndeysaan daaw de naafile bi ñu ko daan dugal sama kanam wala daaw de naafile lii ak lii lépp loo xam def nañ ko ci koor gi ci ay ñaan ci jéggalu ci azkar ci lépp yàlla nañ ko yàlla jéggal bépp rëcc boo xam mos nañ koo def ci àdduna yàlla nañ ko yàlla jéggal parce que yàlla tegoon nañ lu ëpp loolu luñ ko ñaanee rek mu may ñu ndax comme ñaan mooy ngànnaay jullit suñuy tooñee yàlla jéggalu ko yàlla jéggal ñu te yàlla nañ yàlla mosal ci ñu koy tooñ xataa mënul ñàkk waaye yàlla nañ yàlla jéggal bépp bàkkaar boo xam ne daan nañ ko def rek waaw koor gi yàlla bu mu nekk suñu bëjjanteelu koor yàlla bu mu nekk suñu bëjjanteelu koor naafile yi nga xam ne ci daan dugal tamit yàlla bu mu nekk suñu bëjjanteelu naafile Alxayri TV daal mu ngi nii waaw yéen ñi nga xam ne nekk ci biir fexe leen di leen partager vidéo yi te xëcc ñi ñëw xam ne amul lu njëriñ rek moo fi nekk waaw te nit fépp foo nekk war nga faa jëlee njëriñ jotaay niil na trop jotaay ñaaw na trop nga nekk ci jotaay ba jeex ba jógee fi te doo fa jëlee lu njëriñ te fii nag mooy télé bi lay xalaat loolu télé bi lay jëlee loolu njëriñ ziar nañ ñëpp bëgg nañ ñëpp la di wax ni yàlla bu mu nekk suñu mujjanteelu ziar ak suñu mujjanteelu bëgge suñu mujjanteelu koor salaamaaleykum wa rahmatullah mbas mi nga xam moo nekk ci àddina bi tamit yàlla nag fi yàlla jëlee ba activité yi ñëpp ku nekk dalawaat ci ni nga nekkee woon incha allah ci lu baax salaamaaleykum wa rahmatullah